mais lu war a décision boobu. waaw parce que waa Pikine ñoo soxla Sokh. waa Pikine dañ ma soxla vraiment instant yi ñu toll nii parce que bu ñu xoolee suñu grand frère Eumeu Sène. li ko dese ci làmb daanaka làmbam jeex na. Boy Niang moo fi nekk Ama Baldé Prince Boy Waranka Batista fils de Batlen fils de Mbaye Gueye comprendre nga bëri na champion yu fi nekk. xam nga abo ay booy déranger bu Pikine xam nga général bu Pikine bari na ay tonton boo yooyu boo leen di lim ay Ambroise Pokola Balde xam nga Jacob Balde bari nañ ay Sokh bu ndaw xam nga fils de Dio waaw Zo Boy xam nga ak sama mbër bi daan démb Balde waaw Balde bu ndaw xam nga tey bari na ay révélation yoo xam ne ñu ngi si suuf di ñëw xam nga te dañ leen war a couvrir teel a ànd ak ñoom xam nga liggéey waajalaat parce que déwén bu ñuy ñëw warul yomb. dëgg la parce que li nga wax ni barki démb Ama def na benn sortie di ko wax Pikine fi mu toll ni moom pare na comme ni ngeen ko paree woon rek ku ci nekk mës na ci communiqué pour dajaloo boole ñëpp liggéey parce que boo xoolee gox yi ko def réccu wuñ ko ñu ngi def ay performance mais tamit wax nga ci biir wax Pikine goxu làmb la loolu kenn du ko werante position bi Pikine am ci làmb du yoon position bi Pikine jël ci làmb du yoon mais nag comme ni nga ko waxee làmb dafa nekk biddiw rek day tuxu comme ni ngeen ko xamee conscientiser pare ngeen pour toogaat woote waat bu ngeen ci jug sax yéen a ngi waxtaan seen biir mais ngeen woote waat woo seen mbokk yooyu ngeen lim fi pour ngeen def benn bloc pour mën a préparer saison prochaine incha allah. waaw léegi man loolu man ñaata interview laa ci def man ñaata interview laa def bu xaj man nee naa la ba boo ma gisee waa parcelle waaw sol seeni loisir yi ànd voyage yi ñibbisi bokkaat benn regroupement di solante yére di simante yére boobu laa njëkk a def interview ni leen roy lu baax du ñàkk fayda tey li bon mooy nga gis nit di def lu bon nga bu ko roy mais tey lii waa parcelle def nii ñun Pikine ñoo ci waroon a njëkk parce que ñoo njëkk a créé 100 pour cent comprendre nga mais tamit xam nga su fekkente ne man damaa nekk mbër comme mbër yi fi nekk yëpp chaque jour may génn di communiquer di wax ci yooyu di communiquer di wax ci yooyu bu yàggee da ngay soof sax nit ñi comprendre nga te li ngay wax pour avantage yi ñëpp la tey la léegi supposons damay poser benn question tey ambassadrice bu France ak bu Belgique ak bu Allemagne lan moo tax ñu dem song ji waa jàmbaar production waa jàmbaar Wrestling Academy organisation ak bloc bi ñu def 100 pour cent Modou Lo ñaata personne la yóbbu lan moo ko waral 100 pour cent bi ñu def ak bloc bi ñu ànd bañ fa jugee fan lañ dem yëmbal lañ dem découvrir général Malika ak groupe am ndax seen 100 pour cent dëgg la ñu ngi ànd tey am nañu ay possibilité jël ay personnes ànd ak ñoom dem tukki bañ fa jugee nañ def barki Demba Ndiaye gisoo waa Guédiawaye pourquoi pas Pikine te Pikine mooy gox bi gën a mag tey bu ñu demee ba ñëw ñu am possibilité yooyu te Pikine amuñu possibilité yooyu cela veut dire que gisuñu entente Pikine gisuñu bloc bi Pikine gisuñu 100 pour cent bi Pikine 100 pour cent bi ñuy wax mooy ñëw open press wane ni ñëw naa open press diw boo ñëwul ci open press bi sax ñu ne diw lan moo tax ñu ñëw ci open press diw te pourtant loolu nekkul li am importance li am importance mooy war nañoo mën a jàppale mbir mi contact ak moom ba mu sonn ba tas gaañanteeg moom ba bisu open press am sax ñu bàyyi ko open press am ak waa écurie loolu moo ëpp njëriñ sax tey nga ñëw sol sa équipement ñëw ci open press diw mu ne diw ñëw na ci open press diw mais comme ay at ñu ngi koy wax te mënul saafaraw te wax dëgg neex yàlla man Pikine booy laa fi nekkul man maa jiite mbër yi nekkul man maay xam nga porte parole mbër yi wala benn affaire damay gis lu naaj rek war ko wax mais su fekkente ni tamit damay topp di ci insisté di ci wax su yàggee xam nga bëri wax bi nit ñi di wax day nekk dëgg te boobaa yaa ngi wax benn wax boo xam ne chaque jour yaa ngi siy dégg lu nekk vaut mieux da ngay mujj toog rek ragew di xool comme ñëpp ku xewle nga dem comme ni nga war a demee ndax man moom wax dëgg fa neex yàlla sama xol bi li si nekk mooy mbëru Pikine bu bëre yàlla may la ndam ndax boo amee ndam man Sokh maa am ndam loolu am na solo foofu laay jaaree déggoon nañ fi sa benn combat bu war a nekk à l'étranger sa diggante ak Gora Sock fu ngeen toll ci loolu Sokh waaw combat bi octobre la insha allah rabbi octobre la xam nga dafa amoon ay détails yu si am ak coupe du monde bi nii xam nga moom moo taxoon après ñu stand by affaire yooyu noonu mais mois d'octobre insha allah rabbi bu soobee yàlla dinañ dem dinaa bëre Gora Sock insha allah daan ko ñibbi si ñëw fii defal ndànk ni nga bëgg a enchaîner taxañ gaay dinaa dem daan Gora Sock jël sa budool naan dinaa ñëw daan bi teg ci Fils de Balla nu mu demee noonu Sokh lan la Gora Sock yooyu ñëw nga daan ko nii tamit sax waaw parce que ñooñu maa leen mën man ñooñu xam naa ne maa leen mën Gora Sock maa ko mën fuuf Fils de Balla waxatuñ ko maa ko mën fuuf wallahi maa leen mën c'est que des fois day am lu tax sax ñooñu nga am sax benn retard bu ndaw sax ba ñooñu war a bëre ak yow ba ngay wax ñuy wax mais ñooñu maa leen mën ci lam wallahi maa leen mën ci lam man déggoo ma sama bët bi fi ma ko teg wallahi wa azim fi ma teg sama bët bi cour bi ñoom Franc nekk bi ñoom Reug Reug ñoom Sa Thiès ñu nekk man foofu laa bokk xëy na nag des fois lamb mu day am yoon yu gaaw am yoon yu yéex rek peut-être sama yoon moo xaw a yéex ma am ay
gàllankoor yu ndaw ci diggante bi rek mais xam naa dama koy rattrapé waat dem jëli ji ko incha allah. mais est ce que am nga espoir parce que saison bi lang na sa diggante ak Fils de Balla est ce que gars yi ñu ngi ciy wax yaa ngi ciy jóg ay promoteurs yi ñëw di ci waxtaan pour wax bëgg ko. non am kay waa Alburax wax nañ man ak ñoom sax ba conclure. xëy na dafa am ay détails yu ndaw yu des rek te man moom wax dëgg fa neex yàlla damay toog rek déglu promoteur bi comme wax nañ jox na ma kàddoom jox naa ko sama kàddu. damay toog déglu ko rek su waree taxaw dina taxaw sànq nii avant muy ñëw fii nii entraînement rek déggante na ak Aziz Ndiaye. xam nga muy suma waay suma xarit. waaw nekk nit ku baax nag vraiment. jàmbaar la ko waa kooku billaay wallaay taalaay barke alxuraani karim nit ku baax la. nit ku oyof. ndax xam nga am na ñu jot a jaar sama diggante ak moom. te daf ma won ni man sa grand frère la dëgg la nag ay nit ñuy ànd des fois ñooy jaxasoo mais après xam nga moom xam na ni man rakkam laa te waayam laa te xam na ni tamit ku ko bëgg laa man it xam naa ni moom ku mu bëgg la ndax Aziz wax dëgg fa neex yàlla amul lu muy def te du ma ci boole li may wax chaque jour rek day yëkkati téléphone am di ma woo di waxtaan ak man sax si Pikine waaw mu nekk nit ku baax di waxtaan ak man ci làmb waaw kon moom jàmbaar la quoi Baye Ndiaye tamit wax dëgg fa neex yàlla nit ku baax la ndax tey am na ay affaire yu bari yu fi am dama koy woo sollicité ko te billaay wallaay mosuma ko sollicité mu gàntu ma su ma ko sollicité lu mu ci mën ci poosam ak ci lépp dama koy àq ji ba biir këram fëgg ko ni ko bàyyi problème bi yow lañ ci yaakaar te yaa ci war a taxaw mu génnee ñàkkam def ko ci ak ku ci mel ni tamit Mansour Ba wax dëgg fa neex yàlla moom it suma xarit la nit ku baax la wax dëgg neex yàlla nit ku baax la wallahi azim daf may woo téléphone xam nga dañuy déggante man moom gars yi aw ma ak ñoom xaar ma yàlla quoi même makan méng dañuy déggante suma frère la waaw man aw ma sens interdit fenn ci làmb ndax bugguma am ak kenn sens interdit loolu am na solo ñu fekk la ci bërëb bi salle bi waaw non salle bi moom boo ko xoolee xam ni yaa ma gën a xam ni Pikine moom lépp lu fi xew rek gars yi dañ ci war a teg loxo ndax fitness plus waaw fitness plus boo ko déggee mooy dafa am ay jàmbaar yu fi nekk am ay préparateur physique yu baax yu nekk ci salle bi waaw fii am na ay coach yu baax ay préparateur physique ay coach musculation yu baax te salle bi am na matériel yëpp wax dëgg fa neex yàlla fii la nekk Pikine cité Lobaat bi xam nga en face trésor bi te maa ngi ci woo champion Pikine yëpp ndax fii suñu bërëb la te tey xam nga champion Pikine yi tey li ñuy dem di jéggaani ci yeneen salle am na fii nii quoi fitness plus te gars yi war nañoo mën a ñëw doomu Pikine yëpp xam nga ñëw di entraîner ci salle bi teg ci loxo xam ne lii suñu yëf la te lépp lu ñuy wuti ci yeneen salle matériel yëpp am na fi waaw salle bi première la ba deuxième ba troisième am na place su cardio am na place su musculation am na place su gym am na place su lépp waaw ñu ngi ciy woo doomu Pikine yëpp ñu ñëw xam nga jàpp ci te xam ne fii Pikine la te suñu gox la waaw ñoo ko war a teewal ñoo ko war a yëkkati mu jóg ci kaw loolu am na solo kàddu gu mujj gi rek jàpp naa ne fi mu toll nii ñu ngi ci cappaandaw gi waaw kàddu gu mujj gi mooy li may wax damay ñaanal waa Pikine xolu muñu quoi ñaanal waaw supporters yëpp ñu ngi gis xam nga metti na deuxième bi li may fi may njëkkee sax mooy Boy Niang quoi waaw ndax gaan Boy Niang jàmbaar la billaahi wallaahi taalaay Boy Niang jàmbaar la Pikine waaye buñ ko sax jéem a déstabiliser nañ ko encouragé indiwaat ko mu ñëw Boy Niang ki ka daan dem leen ngeen indiwaat sama arrière vidéo bi combat Reug Reug Boy Niang njëkkee taxaw dama ne ko Boy Niang mu ne ma ne ko képp ku la ni yaa mën Reug Reug da nga koy daan mu ngi lay nax te Reug Reug bu sax wéyee di metti wéyee buy metti boo bëri Reug Reug mu daan la parce que xam naa mbër bi muy bëre mbër moom champion la kon ki ko daan ndaanaan la jàmbaar la Boy Niang yaafus daanu ko nag gars yi Pikine yi xam ne Boy Niang mënul daan moroomam yëpp te Boy Niang daan na moroomam yëpp c'est la première fois moroomam daan ko ci làmb te ki ko daan ci làmb mun na daan keneen ku dul Boy Niang ci làmb gars yi nañuy encouragé mbëru Pikine bi encouragé doomu Pikine bi Boy Niang jàmbaar la champion la tey ba Pikine sëngéenee Boy Niang moo ñëw daan Sa Thiès daan Balla Gaye yëkkatiwaat làmb Pikine ci kaw comprendre nga Boy Niang bi Pikine sëngéenee Boy Niang moo jëli ji woon Sa Kajoor prise ko àdduna yëpp di yëngu ba Pikine sëngéenee Boy Niang moo jëli ji woon Brise de Mer jàpp ko bëreek moom baat ak tontu prise ci kaw prise ba keroog bu Brise de Mer di tëdd ay Sa Kajoor mbër yi gën a dangereux ci làmb ay Garga Mbossé ñooñu la Boy Niang dajale daan leen ci benn gemb ay Pape Sène comprendre nga bëri na ay ndaanaan yu ñu daan kon Boy Niang yow jàmbaar nga man sa frère Sokh man maa lay wax ni la lamb ak lii moo ànd bu la dara déstabiliser takkaatal daal yi nga nekkaat ci te xam ni Pikine dalaa soxla yow Pikine dalaa soxla parce que jamono jii nii ñu nànk Pikine téye ko seen diggu loxo yow yaa ciy pay barki maam Seera Fall comprendre nga di encourager tamit Ama Baldé di ko wax ni ko moom nag takkaat daal yi nekkaat ci terrain bi préparé waat waajal te xam ni Pikine waaye dañ ko soxla Prince moom du ma ko encourager dama koy ñaanal suñu borom defal ko li gën ci carrière am ndax du ma ko encourager ki ka daan li may wax chaque jour rek ki ka daan man aw ma ci mettit
aw ma ci benn métti rek laa ciy am mooy li booy bi defar ci ay at ñëw ba fii nii ñàkk ko mais ñàkkagul dara li des ci làmb moo gën a yaatu fuuf te Prince champion la man dama ko géewal sama mbapat pendant juróomi at Prince tëj sama mbapat tëj laa la wax champion bu ko fa fekk mu daan la di dem ci àll bi di jël ay làmb Prince Pokola Jacob Balde boo yooyu yëpp ci sama loxo lañ jaar génn ay fils de Sadio boo yooyu yëpp sama mbapat laa leen tàggatee ay darso bëri na ay champion yoo xam ne sama mbapat laa leen tàggatee ñu nekk fa ay jàmbaar ku leen fa fekk ñu daan la ay Batista numéro 2 ay tas yaakaar ay fils de Badlen bari na ay champion yoo xam ne tey sama mbapat lañ génne tey ñoo téye lamb arène kon ñooñu man samay fier dalañ pour ñu nekk dara ci lamb Prince takkaatal dàll yi nga yokkaat size bi liggéeyaat bu baax a baax a baax jamono jii nii ginnaaw raay dañ la soxla te tey ginnaaw raay dañoo am ci yow yaakaar pour nga dugal roi des arènes biir ginnaaw raay comprendre nga ñu ngi ciy xaar say morom ku ci mel ni booy waral nga ñu ngi ciy xaar ñëpp mais yow yaakaar bi dafa ëppee ci sa côté te xale nga mën nga ko góorgóorlu waatal nga takkaat daal yi nga ñëwaat ki la daan mën na la daan ndax jàmbaar la daan na ku nekk ci làmb comprendre nga di ñaanal tamit suñu grand frère Eumeu Sène yàlla defal ko fin carrière bu rafet ci làmb combat bu mu jëlaat yàlla suñu borom may ko ci ndam ñu génn ak beauté ci làmb comprendre nga ndax moom it defal na Pikine waaye lu nekk xam nga li ñuy wax rek mooy nañu encouragé suñuy doom te ñu xam ne peut-être ni la demee ki may tëjee nag kooku suma doom la te kooku dama ko bëgg sama biir xol te yàlla tax muy fils de Mbaye Gueye waaw kooku man sama mbër la personnel te gis naa gars yi ni ñu ko dalee lépp mais d'accord xam nga tey mën nañ ko dal mais gis nga xale bu nekkee ci yoon am na noo koy dalee da nga koy décourager loo da nga koy déstabiliser te booy bi xale la bu ñu war a encourager waat mu ñëwaat lii yëpp ay photo jeunesse la rek yi muy def ndax li muy def kenn àndu ci kenn nanguwul fils de balle fils de Mbaye Gueye ni muy lambee ndax tey yow mënoo booy bëri say morom nga jox leen sa yaram ba mu jeex tàkk te mënoo leen comprendre nga mais maa ngi lay encouragé dof gën a nekkaat ci bagage yi nga gën a liggéeyaat te xam ne ñuy wax ak yow ñëpp dañ la bëgg te xëy na peut-être même buñ la yéenewul yow sa papa lañ yéene tey nga fayee ko ay millions dimbali ko parce que sa papa dafa daj ay coono yu bare ci làmb te yow xam nga man xam naa 4 heures du matin laa ko daan yee di ko yóbbu entraînement dama daan dawal sama 4x4 ba buntu këram booy fëgg yeewul barki alxuraan dama daan yëg fëgg ba mu ibbi ma génnee ko yóbbu ko mu xëy rek daw barki alxuraan saison lëmb laa ko téye di ko entraîné di ko yóbbu diin 2 heures naaj bu tàng jër laa ko doon yóbbu diin 4 heures du matin damay dem fëgg gàlleen dem jëli ji ko comprendre nga ñu bëre daan topp effet bi di daw amatee combat su ma koy woo sax du ma ko jot mais dama ko bëgg a xamal ni ko man maak moom ñu ànd ndam laa ko yéene te moom laa koy monsieur yéene ndax sama mbër la comprendre nga bu dul dara papaam tam man yéene naa ko tamit lii nit ñi am ci làmb mu jóge ci seeni doom mu jóge ci moom comprendre nga réussite totale laa koy ñaanal kon gënal nga takkaat say daal nga liggéey te xam ne làmb yombul ku la ko yombalal moo la ko xañ dëgg la sëriñ seeg lépp am na ci làmb mais làmb entraînement dong moo ci nekk tey ñun yaakaar bi ñu am ci làmb ba tey ñun xam nañ ni ci entraînement dong lañ ko mën a amee man sama làmb laa wax xam naa ni lu ma mënee indiwaat entraînement la du wax bu adulte di wax bul kenn di toog ci tuusi di wax ci ay micro pour ma ñëwaat man maay dem takk samay daal liggéey ak force pour ñëwaat te xam naa ne liggéey moo ma koy may te maa ngi ci jàpp suma ñàmbur di xaar ndam nag suñu borom moo ko yor bëgg nañ sorti bu ñu mënti defaat ak bu mu mën a doon suñu borom may ñu ci ndam te am nañ ci yaakaar ndax ñu ngi koy liggéey ñu leen di jaajëfal nag bu baax a baax a baax a baax waaw di gërëm nag suma kilifa suma nijaay suma xarit muy Assane waaw suma nijaay Assane borom West Foire ndeysaan borom Kaolack moom maa ngi koy bégee bu baax a baax suma nijaay la suma xarit la suma lépp la ndax wax dëgg fa neex yàlla koo xam ne yow bis boo am mu taxaw ci lépp loo xew la mu taxaw ci comprendre nga moom suma nijaay Assane Diop ndeysaan borom West Foire moom nit ku baax la wax dëgg neex yàlla daf ma may soxna ba pare di ma taxaw di ma jàppale ci lu bari ndeysaan nijaay Paul bu rafet la comprendre nga borom Kaolack borom West Foire xam nga maa ngi lay siyaar di la bégee bu baax a baax di la ñaanal gudd fan ak wér gu yaram nijaay princesse maamu princesse sax laay wax waaw ak suma benn grand bu baax ci man muy Fallou Niang ndeysaan Fallou Niang bureau amateur borom Torino borom Napoli xam nga borom Italie moom ndeysaan suma waay la suma interview may def nii rek su duggee monde entier dinañ ko woo ni ko Fallou sa mbër mi def na interview comprendre nga mu nekk nit ku baax waa bureau amateur ndeysaan di bégee waale tamit grand frère am ñoom grand El ñoom Fallou Niang ndeysaan xam nga ñoom Xaadim Niang xam nga famille bi yëpp ay borom baax lañ ndeysaan ñoom lamb rek la ñuy dund waa bureau amateur waa Ginnaaw Raay maa ngi sant waa Ginnaaw Raay gépp nag ndax man Ginnaaw Raay laa juddoo yaroo fa màggee fa ba nu ma toll nii lu ma doon waa Ginnaaw Raay ñoo ma ko def comprendre nga di sant waa Pikine di sant ñëpp di bëggee suma mafia bi ñëpp bàyyi ma kenn maa ngi bëggee ñëpp di ñaan
ñaanal pël bu rafet. non yow maire bi kay bu dugg ci ay cadre am nañu. non loolu maa ngi koy soog a dégg bees loolu la def loolu am solo man te ñàkk. waa jot li ndeysaan moom borom baax la quoi wax dëgg neex yàlla yaa mu gën a xam mooy loolu coono jib gaan mooy loolu maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm gaan yaa mu gën a xam. taw si wax rek Habib bul yàq suñu émission bi Habib bul yàq. non garaawul gaan bu dugg ci cadre maire bi bàyyi noonu rek maire bi moom sama waay la xam nga te wax dëgg fa neex yàlla maire bu jàmbaare la quoi te boo amee maire bu jàmbaare moom xam nga mu yàgg a tenir mun lu nekk xaar ko ci gàlle bi xam nga tey su ko jot li mu def surprise la bu rëy boo xam ne ñun la ko defal wax dëgg neex yàlla maa ngi koy ñaanal suma frère la moom it jàmbaar la xam nga ku taxawu ay rakam taxawu fameem yëpp tabax gàlle bu rafet dugal ci maire bi te maire bi ndeysaan dafa yàgg a galère yàgg a souffrir ci location tey jëtli bu defee loolu rek daanaka ñun famille bi yëpp la ko defal mbégte laa ci am bu baax nag gaan Habib mooy loolu noonu quoi yàq ci émission bi mais taw rek yàlla baax gis nga